kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe ñu yaakaar ko nañ xam ni yóbbal bi ñu soo ko moom ñun ñoo taxoon sëriñ bi defoon ko te jamono yi nag sama classe bi bëri na lool ñu sàggan julli jàpp na yoon moom boo si nekkee am ay mbatas rek di def waaw fu nekk rek yaa ngi yor ay julli durus fu nekk rek yaa ngi sol moom mooy deful dafay te fi ne bu ñu doon waxtu julli léegi boo leen bu jógal léegi di julli boo xoolee daayira rek boo ko seetloo da ngay gis buñ ne bisimilah nag julli di nga gis ñoo xam ne dañuy génn si biti taxaw ba julli ba noppi soog a duggaat si daara wala ñoo xam ne tey buñ ñaanoon fii si daara bi wala julli bu ñu romboon si jàkk ni ñu julli tamit du tax ñu jàll ko julli te loolu yëpp ab taalibe bu toog taalibe fépp foo nekk nga war a wane exemple rawatina li nga xam mooy ndigal suñu borom di ko sëriñ bi fonke woon kër goo nekk tamit boo def exemple lépp looy def ba waxtu jot nga bàyyi ko soññ waa kër gi ñu julli boo tëddee di nelaw ba fajar jot ba jóg yeeslu maanaam dem julli ji ak taalibe bi noonu lay doxee képp ku nekk ak yow rek roy si yow waaye ak taalibe bi wota nekk mu nekk rek ñu xeeb ko te buñ ko xeebee rek xeeb yoonu mul loolu ku nekk war na ko may parce que sa barabu liggéeyukaay sax war na ngaa xamee si fonk waxtu ak jox ko yitte kon loolu képp ku mën war na ko di doxee ñu xam ni ko sëriñ bi fonke woon nam ko daan diglee mag ñi xam ni sax wax na ni képp koo xam ne sax daawoo sax fonkoo waxtu wala daawoo julli ni mu ko bëggee daanaka daawoo def loolu bari bu mën si yow lu bari kon loolu ñëpp war nañ koo may te gën koo fonkaat maanaam gën koo joxaat yitte bu baax a baax a baax a baax ndax sëriñ bi fonkoon na ko lool kenn daawul a xalaat nekk si keppaaram waxtu jot ngay nekk si ni nga nekk di bañ julli boo ko daan bu la daan liggéey loo sax bu waxtu bi jotee boo ko bàyyi di julli bu ñëwee danaa la bi waxtu bi jotee li nga fi jot a liggéey lépp dindiwaat ko ba def julli ba noppi doo ko ñu àggalewaat liggéey kon fonkoon na ko lool kon ñun nañ xam ni foofu la ñu sëriñ bi woo foofu la ñu war a nekk ñun taalibe bi góorgóorlu si bu baax rawatina weeru màgg bi nga xam nañ nekk ñun ñëpp ñu gën koo joxaat yitte di si profité di si ndokkeel mbokk taalibe bi yëpp di leen si baal ak tamit di si baal ñëpp di ñaan suñu borom boole ñu si jéggal te ñu fekk ko at yu bari ñu gën see góorgóorluwaat ndax weer moom dalaa war a fekk nga nekk si yoon bi waaye nag bu ñëwee nga gën a góorgóorluwaat yokk say jàmm yàlla bu demee nga xam dina la bàyyeeg loo xam ni fii ba déwén di nga mën a yóbbuloo waaye ñu bari si ñun bu weer bi ñëwee maanaam tàmbali weer bi rek dañuy àndal waaye bu weer bi xaajee wala balaa àgg si xaaj sax nga gis ñu dellu fañ nekkoon tey bu fajar jotee boo duggee si jàkk yi day fees dell naafile yi boo duggee si jàkk yi ak jumaa yi day fees dell waaye boo leen seetloo fukki fan si kanam rek wala juróom-ñaari fan si kanam boo war a mel danaan xanaa weeru ko dafa jeex te loolu lu dox ni julli nañ xam ni li ñu nekk lañ see war a nekk waaye weer bi ñëwee góorgóorlu yokk ko yokk jàng alquran yi yokk julli yi yokk mbooleem lu baax ndax weer bi moo toll noonu ku ne dégg na ni ko sëriñ bi waxee si ñi nga xam ne dañuy woor ëllëg texe bi ñu war a texe te mooy li ñu tàmbali léegi muy wax ni faadal la dina xaafusi ala siyaam seexu bi wala xabaar bi diyaam ñi nga xam ne moom dañoo woor ba léegi dañuy texe bu ma sëkk te loolee ñi ko suñu borom tegle mooy ñi nga xam ne dañuy woor waaye nag boole si ay jàmm yàlla yu mat waaye da see rawatina jàng alquran ak julli mooy si Modou Kara doon waxtaane léegi kon nañ si góorgóorlu bu baax ñu mën si ay salaat julli farata moom waruñu koo faat waaye fexe ba di si dolli ay naafila yoo xam ne dañu ànd ak ñun bëccëg ñu si fexe di jàng alquran murit bu nekk war naa fexe koor gi balaa mat mu ne man kat jaayante naa lu gàtt jàng naa ñaari kaamil wala jàng naa ñetti kaamil ndax yaakaar naa ni li ñuy def lu bëree bëri bu ñu si dugalee loolu rek maanaam dana si xaj kon murit bu si nekk loolu dafa war a jiite ndax bu fekkee sax bis bu set nga fexee jàng ñaari isib wala ñetti isib bu koor gi di jeex lu gàtt di nga wàccee benn wala ñaari kaamil te loolu ku si góorgóorlu rek def ko doonu lu jafe kon ñu góorgóorlu si bu baax a baax te xam ni weer bi weeru ni ñu koy waxee ni ko gars yi di waxee rek weeru promotion la waaye itam weeru profité la ndax lu gàtt la benn weer la waaye li si ëmb si ay njëriñ amul benn weer boo xam ni am na ko kon nañ si góorgóorlu bu baax a baax fexe see maanaam profité ba lépp lu baax mën ko see màgg mën ko see def incha allah ñaan suñu borom kàttan na ko ñu mën koo jëfe barke Seexul Xadiim xam naa balaa ñuy wàcce kàddu yi rek ñu fàttali jotaay bu am solo bi nga xam amul noppalu amul dallu nañ takkaat laxasaa yi parce que ñu jublu suñu liggéey daara ji ni mu ko bëggee tabax ko mu dem ci kaw def ko institut bu mag di fi jàngale alquran ñu fi mokkale alquran di fi mokkale ay xadis chaque at ñu fi def conférence yu mag ñu fi tare ay kaamil loolu mooy suñu yéene mooy suñu bëgg-bëgg kon nañ si def passeef